أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk ñu topp nañu bàyyi xel ala kulli xaalin, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di ndokkeel leen jaajëfal ci topp ngi ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu defal ñu àdduna ak àllaaxira ala kulli xaal. seen jotaayu asraar ki leen ko defal seen mbokk Sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asraar. tey ñu ñëw ak yéen ci jotaay bu am solo boo xam ne dañ ci seen joxe secret bu am solo, mooy lu jëm ci wàllu xaalis. képp koo xam daal dangaa bëgg am xaalis bu bëri, foo xam nga tëj ci wàllu xaalis te bëgg am ubbeeku ci xaalis, incha allahu taala secret bi pour yow la. waaye ñu bàyyi xel ni nag nit nag lu am ci xaalis moom du tee muy wéy di soxla xaalis rek, waaye am luñu fayee soxla yi rek ala kulli xaal. nit ku ne nag faaw ngay soxla loo am ci xaalis daal nu mu toll faaw nga soxla, moo tax kon daanaka ñëpp ko soxla incha allah. waaw mu nekk solo bu am solo nag boo xam ne ci wàllu yu latif la, ànd ak xawaatim bu am solo ala kulli xaalin. kon man arada ay yajida fiddatun kasiratun falyaqda haazal xaatim fi xirtaas wa yaktub fi bayti xaali ma arada min adadil fidda wa jaalu daaxila jayba wa idum ala shukri yaa wali yaa latif 2100 sab'an wa masaan 10 ayam mutawaliyatan wala mashaqatan wala dayda wala nasabin inna wa jami al ashyaai qabla xatal xaatim. xaatim bi balaa nga ko dagg nga yéene ci mboolem li nga bëgg yëpp incha allah. boo ko daggee nag ci baytu xaal bi ci ngay dugal li nga adat bi nga soxla ci xaalis lu mën di toll, ngay sikkar nag yaa wali yaa latif 2100. yaa wali yaa latif googu na ngay sikkar nag moom lañ tëggee xawaatim bi nga xam ne moo ànd ak xawaatim bi moo ànd ak tur yàlla yi mu wérdu bi. kon daal wali yu latif moom lañ tëggee xawaatim bi, mu nekk nag xawaatim bu am solo ci wàllu xaalis. am na bu mel nii bu ma joxe woon, ay bokkut ak bii mooy bi ñu bind ci kayitu xaalis. waaye bii danga koy bind xawaatim bi, bii moom ngay bind, boo ko bindee nga def ko ci sa poos mu ñeel na nga dugal ci sa poos. wax naa waaye katubu fii baytu xaalis, li nga soxla nga bind ko ci baytu xaalis mooy place bu widd bi nga xam ne amul dara rek. waaw nga bind som bi nga soxla ci xaalis ala kulaal bu ko defee nga dugal ko ci sa poos. bu ñu nekk ci sa poos nag ala kulaal saa yu ngeen déggee ma wax ko rek mooy mën naa dem ci kalpe ak fépp fu ñuy denc xaalis rek. waaw loolu rek dañ jublu ndax daanaka dañoo gën a miin ci denc ci poos, moo tax dañuy wax poos rek. waaw su ko defee nag nga dugal li nga soxla ci baytu xaal bi nii, bu ko defee ngay werdu yaa wali yaa latif 2100 yooyu ngay werdu nag di ko def jiw juróom-ñeenti fan, mooy tolloog musallas ala kulli haal. nag adat boobu ngay werdu bu mu la jaaxal, moo nekk ci biir xawaatim bi mooy 2100 bu mu la jaaxal. bu mën nga laaj mooy lan 175 di fidda moo tolloog wali yu latif fidda la tollool muy 175 fidda bi fii xaalis 175 yooyu nag soo ko jëlee nga darbu ko ci 12 muy 12 heures de temps yi, nga darbu ko ci 12 heures de temps yi da ngay am 2100. waaw da ngay am 2100 yooyu nag kon mooy 12 fidda, mooy 12 wali yu latif. kon lii lu am solo la, képp nag koo xam ne yaa ngi jëfandikoo lii incha allahu taala di werdu yi sàmmanteeg moom, boo ko defee diiru juróom-ñeenti fan da nga am ubbeeku lool. ko saxal itam doo tàggoo ak xaalis incha allahu taala, ndax nag lii lépp day secret xaalis. waaw sirru bi day secret xaalis bu am solo sax. waaw damay wax ne xaatim moom ko am moom wax dëgg yàlla ku ko xam wala nga ci kii nii ala kulli xaalin doo banque incha allahu taala. donte nag suñu borom ku ne lay wan ni yow nit nga, faaw mu wan la lay soxla nga, faaw mu wan la li nga soxla, faaw nga manqué ko. loolu nag du dara, nit ak nu mu mën di mel daal du tee mu nuru ko ñàkk, faaw mu soxlawaat lu mu am faaw mu soxlawaat. moo tax daal kon lii sirru xaalis la bu am solo boo xam ne maa ngi leen koy dénk yéen ñëpp, di wax ngeen bind ko denc ko incha allah. képp koo xam itam photo yi da nga koy soxlawaat noonu, boo demee ci sunu page Facebook bi Sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asraar incha allahu taala da nga ko fa fekk. nañ faral di dugal photo yi foofu ndax loolu muy gën a jàpp, ndax day bëri ñu ngi koy laajaat. waaw incha allah kon lii la ñu indiloon tey, di ñaan yéen ñi nga xam ne ay gan ngeen abonné da ngeen def. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.